Auzubillahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi lazi hadaana li haazaa wa maa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana llaah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare di jiital si nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér ba yéene ji am si liggéeyal Sëñ Tuubaa mu def ko nu kawe njortam moom mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp. ñu ngi nuyu it suñu kilifa Cheikh Saliou Lo mi nga xam ne moo toog jotaayu Cheikh Mor Afsa di ko ñaanal suñu borom yàggal nga fi may ko wér ba yéen ji am si liggéeyal si Mor Afsa mu def ko nu kawee njortam mbooleem njabootu si Mor Afsa gépp. tey nag ñu ñëw fii am waxtaan bu bëgg a waxtaan mu jëm si lenn lu bokk si njaareem ak lenn loo xam ne nii sëriñ bi si boppam moo ko defoon fii si njaareem mu jëm si wàllu gàmm. ñu am si ak leeral. xam nga sëriñ bi si gàttal ak ñëwam njaareem dafa am ñaari sabab, muy sababu bu baatin ak sababu bu saahir. sababu bu baatin bi suñu borom subhaanahu wa taala moo nam ci sëriñ bi noppal si coono yi ak jafe-jafe yi, ak it lu mu ko dig si njaareem loo xam ne da see war a jot te loolu mënu koo am mukk lu dul mu ñëw fii si njaareem, ndax njaareem la ko dële si war a jote. loolu mooy sababu baatin bi. sababu saahir bi tubaab bi mu yóbboo sëriñ bi Jolof te gis ne sëriñ bi mi ngi tërbiya taalibe yi di leen àggal ci yàlla di leen taxaw nam leen war a taxawoo, loolu mu yaakaar mu xam ne loolu du ko arrangé, mu yaakaaroon bu ko indee si dëkk bu amuy taax loolu dana mën a deñ ba sëriñ bi jaxasoo gi mu daan jaxasoo taalibe yi di leen tërbiya di leen taraxiya bu ñu ñëwee si dëkk bu amuy taax loolu dana dox diggante sëriñ bi ak taalibe yi ba loolu dutu mën a amati. loolu mooy sababu bu saahir bi. waaye fekk na lii mooy sababu baatin bi, ndax sëriñ bi mu nekkee Mayumba te namoon jàkka te daggoon ñett bantam yooye yóbbuwoon ko si buntu néegam ban ko féetale woon teg ko fa ngir bëgg faa def jàkka, te commanda ba ñëwoon fa bant ya sànni ko. aaye sëriñ bi xam na ko jàkka xewu fi, te ku ñuy wax yëlli say bokkoon sa soldaar sa doon si xuloo commanda ba xuloo bu yaatu dax di ko xamal nag bandi sëriñ bi ngay jël sànni ko amoo sañ-sañub sànni ko, ndax sëñ buntu néegam la ko def ko ñu yàqulul kenn dara, kon war nga koo mën a bàyyi mu def ko buntu néegam su ko commanda bi bañ. diggante boobu ñu nekkoon di xuloo nag, xam nga histoire bu gudd la waaye comme que dañuy tënk rek, sëriñ bi tàmbalee bind xasida goo xam ne mi ngi ko tënk ne rabbana axrajna min haasihi haryati. bu mu ko tàmbalee taalif nag xasida mi ngi tàmbalee reliitu xanil mawla taxala li si rabba fuwaadi wa ahnani wa akrim bihi rabba. xasida googu bi nga sëñ bi bind nag di ko taalif si diggante boobu nga xam ne si lay yëlli doon xuloo commanda bi mu àggee si tënkub lam bi muy loxootub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashabihi waccal bihi masjidi rahba. nee na si la ko sunu borom subhanahu wa taala wax na ko jàkka ji ngay may nan la ko, am na si yoo xam ne da nga si teg sa bët, si njaareem nga si war a tege sa bët. loolu mooy dëppoog saaxa li xayrillaahu fii Mayumba maa saa axal biye wa ahlul janba. maa saa axal biye googu mooy la ko naqare woon si xolam, mooy bantam yooyu mu daggoon mu ñett bantam yooyu tegoon ko buntu néegam ngir di si sàkku jàkk te tubaab bi sànni ko. loolu moo ko naqare woon. wa ahlul janba nag mooy taxawaayu ñaari jumaay njaareem ji daana wax ne wa ahlul janba ñaari sorol mi mooy wa ahlul janba. kon foofee sa Mayumba ban jàkkaam jooju mu amoon bëggun ko def buntu këram ngir di fi julli ngir namm jàkka, tubaab bi aaye ko. xasida gam doon bind di ñaan suñu borom may ko ay jàkka te suñu borom nangul ko ñaan nga naka da am joo xam da nga ci teg sa bët, ci di nga ci teg sa bët njaareem nga ci teg sa bët. loolu kon mooy sababu baatin bi nga xam ne moo tax sëñ Tuubaa ñëw njaareem. kon xamoon na ne fu mu mën di jaar it dina ñëw njaareem, da am loo xam ne suñu borom moo ko fi daaloon te il faut mu teg si bëtam. loolu mooy sababu baatin bi. léegi bi nga xam ne yàlla dogal na sëriñ bi ñibbisi
ba dem gànnaar jóge fii ñëw Jolof ba am fa diir boobu mu fa am nag nga xam ne dem na Jolof nekk fa ba sanc fa këram yaatu yooyu muy Daaru Xudóos ak Daaru Raxmaan yàgg fa am fa ab diir tàmbalee taalibe yi di ñëw guddi ak bëccëg réew mi yëpp mbaab bu jëm Jolof muy tarbiya taalibe bi leen taraxee si la tubaab bi seet gis na ne sëñ bi nii mu toogee nii si dëkk bii mu sori ñëpp di jaamu yàlla taalibe yi di leen tarbiya di leen àggale si yàlla mel ni sëñ Tuubaa lan amoon waaye bu yàggee ay sëñ Tuubaa yu bari la ñuy am ñu ne ko nan defi pexe ba mën koo jële si yaatu gii mu yaatu ak dajo gii mu dajo taalibe yi nan ko fexe yóbbu si ab dëkk boo xam ne day am ay taax am ab marché loolu buñ ko fa yóbboo marché ba ak taax ya dana tax taalibe yi ni daan jegee sëriñ bi ba mu mën a def si ñoom li mu leen di def loolu dana dox diggante bi sëriñ bi ak loolu mooy sababu bu saahir bi moo tax ba ñu defee ay pexe waxtaan nag ñu juboo ci nit nañ ko yóbbu Jurbel ndax Jurbel ab dëkk taax la te am na marché am na ay taax yu bare yoo xam ne bu ñu fa yóbbu xëy na taalib yi ni mënoon a jegee sëriñ bi loolu doon dox seen diggante ak sëriñ bi loolu mooy sababu bu saayir bi waaye nag fekk na su moom subhaanahu wa taala namoon sëriñ bi ñëw njaareem ngir la mu ko deeloon sa géej ga te mu war koo gis njaareem moo tax bi ñu defee ndigal li bu ñu jotee ndigal li ba lettre bi ñëw sëriñ bi ñu ko jàngee bari na mag ñoo xam ne amoon nañ su leen naqar lool aw naqar waaye sëriñ bi si boppam moo leen wax ne sant leen yàlla si dem gii ma war a dem njaareem ndax ndigalal sama borom jiitu na fi daal di génne baytam yooyu mu génnoon mi raamoo masiir yi ilaa Jurbel la daa la sasin lawhaayono serrama fi sayrim haramo fa sayru mawti xalaama naasaho wa asan wa innahu li ibxaaw no ikraam tubaab bi day sàkku nañ sama dem njaareem waaye suñ xamoon sama dem njaareem li si ñoom li leen si dal ñoom duñ ko sàkku ndax sama dem njaareem mooy seenu toroxte mooy seenu faatu te man sama dem njaareem mooy sama tedd nga mooy sama teraanga mooy sama sax kon loolu mooy sababu mu ñëw njaareem si ñaari sababu yooyu muy sababu baatin bi ak sababu saahir bi si gàttal ndax taxawaay bi mu taxawee njaareem si ibxaanu ikraam loolu nekk tubaab bi nga xam ne moo ko andi woon njaareem benn jeexital bu des si moom amatul fi te sëriñ bi moom lépp mu dafay yokk kon la ma waxoon ne sama dem njaareem mooy seenu faatu waaye mooy man sama sax fa mooy sama tedd nga loolu jotaay bi ak barab bi di kër gu mag wane na ko kon ñu daal di defi pexe nag mu daal di waaj nag jógee si dëkkam boobu di Jolof dem si njaareem ñaar fukki fan ak ñett si aw tam xarit si xamal l'assasine 1330 si gàddaay gi di gaaw la jógee Jolof wala jëm si njaareem gaaw ñaar fukki fan ak ñett la xëyee Jolof yenn si Bilkiski fanaan si lumbal kër xari Kebe xëyee fa ñëw kàddu bàllaaw ji dimanche gonte fa julee timis Daaru Manaan fanaan si Daaru Halimul Xabiir kër sin daam Abdourahmane Lo julee fa suba si altine ja dafa julee suba ba mu julee suba rek la fa daal di xëyee yenn si Ndula ku ne wax kër Modou Sow mooy chef de canton bi nga xam ne moo nekk Ndula ndax sëriñ bi mu jógee xam nga chef de canton yi ñoo ko jëloon doon ko jokkalante boona moo ko jëlee ba jox ko Modou Sow it bi mu ko jëlee bi mu ñëwee ba dugg njaareem si la ko jox yëlli mu andi ko kon nag ba mu jógee ba mu fa altine jooju nga xam ne fa la jógee ndaam Daaru Halimul Xabiir yenn si Louga yenn si Ndula fa la yenn si altine ji bi tàkkusaan nag ay 5h30 la gonte Ndula jëm si njaareem 5h30 la ak si njaareem si bisub altine di tolloog ñaar fukki fan ak juróom si aw tam xarit ci xaama la si 1330 dëppoo la 15 janvier 1912 la sëriñ bi ak si njaareem bi sëriñ bi ak seen njaareem it maam bi mu ko yóbbu fee nga xam ne mooy école régionale bi nga xam ne moo jàkkoor ak Senelec tuddoon Ibrahima Thioye tudd ko lay école régionale foofu lañ ko yóbbu moo ak Senelec bi ñoo xaw a dend moom lañ wax résidence fi mu toll nii am na benn espace bu fa nekk ñu def ko résidence mu lañ tudd résidence Sëñ Touba ci école boobu di école Ibrahima Thioye jàkkoor ak Senelec bi fa lañ ko yóbbu sëñ bi foofu am na fa fukki weer ak ñett ndax 1912 15 janvier 1912 la fa ñëw am na fa fukki weer ak ñett
yoo xam ne si kër foofu la nekkoon si biir école bi commandant bi nekk fa ak moom nga xam ne ba mu ñëwee it wax nañ ne ñaari néeg lañ ko fa defaloon yoo xam ne yëlli moo ko sàkku woon si Baye Laye Gaye mu indi fi ñaari néegi benn néeg ba ko ñetteel it maanaam yëlli moo ko sàkku woon ci séeréer si indi ko waaye sëñ bi nekk woon si ay tabax si biir néegi ñax la nekkoon si biir kër gi waaye tabax yi nga xam ne moo nekk si buntu école bi moom commandant bi moo fi nekkoon ak garde yi nga xam ne ñoo fi nekkoon waaye sëriñ bi si ay néegi ñax la nekkoon si biir dëkkul woon si biir tabax yi mu ñetti néeg yooyu la fa nekk ab diir am na fa fukki weer ak ñaar mujj kër gi xat si moom diggante commandant bi ak soxnaam ak taalibe yi ñëw si sëñ bi it foofu bari am na ay nombre yoo xam ne moom la doon may sëriñ bi nga xam ne ñoo ko fay mën a gis par bis ñoo fa mën a nekk ak moom it waaye nag dem na ba yëf ya xat taalibe yi guddeeg ba ci ñi ngi ñëw ñi ngi jàng la jabari commandant bi si boppam moo sàkku si commandant bi wax na ko sëriñ bi damaa xatal njàng bi mi jàng taalibe yi jàng yi ni jàng mun dafay yàq sama nelaw ba kon il faut nga déplacer sëriñ bi mu xaw maa sori ci diggante boobu nag si la commandant bi jox sëriñ bi ndigal mu ñëw kër gu mag mu jox ko waaye fekk na sëriñ bi daan def bu yor masaana jot mu jóg ndànk dox ñëw fii si kër gu mag boobu dara nekk gu fi ñëw fii ñu wax maam kàddu jullikaay booba ak kàddu fi nekkoon daan na fi julli yor fa ni ñuy jullee néew yi léegi bu fa jullee yor ba mu yàgg mu jóge fa dem fee armeer yi nekk booba ak Dakar dafa nekkoon moom it daana fa toog di julli yor su fa toogee julli yor ba mu naaj mu delluwaat kër commandant loolu def na ko ab diir te loolu sancugul kër gu mag bi nga xamee loolu am na nag ba tubaab bi jox ko ndigal fii kër gu mag nekk kër gi nekk mu sanc ko sëriñ bi it maa aw gàmmu la ko sanc si Alsasine 1331 dëppoo 1913 ndax 1912 la ñëw njaare waaye wax naa la kër commandant bi si biir sëñ bi am na fu fukki weer ak ñett su fukki la weer waa ak ñett si la génne kon boo waxee ne janvier 1912 kon da ngay dem ba février 1913 la sëñ bi soo ko jógee foofu ñu sanc kër gu mag sëñ bi mi ngi ko sanc aw gàmmu di ñeenti fan ci aw gàmmu di bisub dimanche ci Alsasine 1331 si gàddaay gi dëppoo 1913 si juddu yonentu yàlla Isaa la sanc kër gi dem sancoo kër gi it nag def na fa bari na ab dóor lañ ko njëkk a def bu yaatoo yaatu bu sori kaw ndax kër gi bu njëkk bi ñu ko soogee sanc wet gu ne 3 téeméeri mètre la woon ak fukk ak ñett moom lañ ko defoon léegi ginnaaw bi ñu lotissé nag ci jamonoy sëñ Cheikh Mbacke si lañ wàññiwaat kër gi ba génnee mbedd yi waaye wet gu ne 3 téeméeri mètre la amoon ak fukk ak ñett moom ñeenti ko ñëpp moom la amoon ab dóor lañ ko defoon bu sori kaw ndax sëñ bi si boppam moo santaane woon na sori kaw sori waaye kaw boo xam ne bu nit waree ak giléem maam nekk si ginnaaw kër gi du mën a séen li si biir kër gi loolu sëñ moo ko santaane woon moo tax bi nga xamee ne sëtam bu tedd boobu bi ñu ko demee ba dindi dóor bi def ko ab seng yi noonu lañ ko defoon dañoo war a woon ñaari seng am sori kaw bi nga xamee yàlla dogal nag sëtam bu tedd boobu di seet suñu Cheikh Mbacke yàlla na ko suñu borom dolli ay leer mi ngi doon yeesalaat kër gi di ko tabax it di ko miire moo tax mu barkeeloo miir bi ba miir bi sori kaw sori waaye kaw boobu nga xam ne da ko royee sa liggéey maam di Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo tax boo gisee miiru kër gu mag bi sori kaw loolu mooy sabab bi li sëñ Tuubaa santaane woon na sori kaw boo xam ne bu nit waree gileem taxaw si ko ñu sàkkee bi dugg mën a gis li si biir mu sañ ci kër gi def na si ay néeg yu yaatu bayti maqaamaa ngi si biir bayti Rasuul mi ngi si biir jàkka ji nga xam ne fi la daan julee waxtu yu juróom moom mi ngi si biir bari na ay kees yu bari daal yoo xam ne mi ngi si biir kër gi xëy na loolu jotaay bi du ko may waaye xëy na bu demee ba si yeneen émission yi ngir yaatal dëgg-dëgg njaareem dana mën a leer si la sos it daaray kaamil yi nga xam ne moo nekk njaareem ndax xam nga daaray kaamil sëñ mi ngi ko tàmbalee gànnaar jaar Jolof waaye bi mu ñëwee njaareem nag da koo feddlewaat nga xam ne daaray kaamil si biir kër gi la nekkoon bi ñu lotissé la daara ji génn nga xam ne bis bu yàlla sàkk ñu jàng juróomi kaamil bu njëkk nag dañ daan jàng 4 kaamil par bis xam ne fi sëñ bi nekk bu ñu demee ba guddi ajjuma ñu jàng la manqué woon si juróomi kaamil yi par bis waaye bu njëkk 4 kaamil naan jàng par bis bu guddi ajjuma ñëwee
ñu jàng ci juróom-ñaari kaamil mottale ko kaamil ya manqué woon juróomi kaamil ya manqué woon ci bis yi su ko defee mu daal taxaw bëccëg bis bu dee juróomi kaamil bu ñu demee ba ci jamono yi nag lan nga sensé ngir xataayu jamono ji nga xam ne dañuy jàng juróomi kaamil par bis léegi nga xam ne guddi àjjuma gi naan tase di mottali kaamil loolu lay amatul. kon ci 1913 boobu ci la sanc daari kaamil booba ak léegi bis bi yàlla sàkk ñu jàng fi juróomi kaamil nga xam ne bis bi yàlla sàkk ñu jàng fi juróomi kaamil te booba ak léegi téeméeri at yu tegal la yoo xam ne bis bi yàlla sàkk ñu jàng juróomi kaamil fii ci Njaaréem te loolu bokkut ak la ñuy def Touba bokkut ak yeneen dëkk yi nga xam ne sanc na ko te mu am ay daari kaamil kon ab taxawaayam moom ci alxuraan loolu rek man na ci firnde soo xam ne ku ko xam da ngay xam ne ab taxawaayam lu yaatu la. Njaaréem googu yi nag bi muy ñëw xam nga àndoon naa lu ma juróom fukki nit yoo xam ne nag ñoo àndoon ak moom di ñëw am naa dañu ci bu ñu ci limee ku mel ne sëñ Mbàkke Busa lem ci sëñ Moxtaar Bintaloo ak sëñ Masamba Soxna ak sëñ Moussa Dieng ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana dana doy si joxe nañ amul na nit ñu ma àndaloon waaye ba doon na juróom fukk xëy na su ko jotaay bi mayoon dañ ko gën a mën a yaatal ba mu yaatu. Njaaréem it sëriñ bi ginnaaw bi mu fi sancee nag taxawal daari kaamil yooyu nag bu ñu koy jàngal kaamil bi ñu demee si 1913 bi ñu demee nag ba 1917 nag la jënd fii nga xam ne moom la jumaay Njaaréem nekk fii jumaay Njaaréem nekk tubaab bi bokkul woon ci li mu joxoon sëriñ bi ku ñuy wax Mamadou Sidibé moo ma woon foofu moo ko jaay sëriñ bi acte d'avance bi ñu bind sëñ Issa Dieng ci boppam moo signal sëriñ bi jënd ko boobu pël wax leen fi defoon sëriñ bi jënd ko ci 1917 diir bu néew leen fi def ñu dindi pël wax ba dindi la fa nekkoon lépp ci 1918 nag seen tàmbalee teg xeeru jumaa ji waaye 1917 bi mu ko jëndee ci biir 17 bi ci la sëñ bi tàmbalee gas lu jumaa ji muy dëppoog nag may ga nga xam ne moom la ko suñu borom mayoon ci maa yomba muy jàkk ji nga xam ne sëriñ bi war na saa teg bëtam muy saaxali xayri la fii maa yomba maa saa axal bi wa axal jan ba di loxoo tub salaatan max salaamin bi alihi wa saabihi wa say bi si masjidi raxba ci 1918 boobu nag ci 11 mars 1918 ci la sëñ bi ci bisub altine la sëñ bi génne ci këram gii di kër gu mag ànd ak mag ñu bari ñu ñëw fii jumaa ji nekk nag mu teg première xeer bi ci ñaar fukk fan ak juróom-ñaar ci maamu koor ci Alsasine ci la sëñ bi tàmbalee liggéey bi dëppoo 1918 11 mars sëñ Moxtaar Bintaloo ndab li nga xam ne bi sëñ bi di teg xeeru jumaa ji ciment bi ndab li yoroon ciment bi sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko ngàbbaloon turé bi it moo ko ngàbbaloon sëñ Moxtaar Bintaloo mu dugg fekk na bi ñuy defar jumaa ji it sëñ bi wutoon na ay jëwriñ yoo xam ne ñoom la joxoon liggéey bi ka si jiitu woon mooy Cheikh Issa Dieng ndax sëriñ bi mu waree tàmbali liggéey bi dafa samp ay jëwriñ kenn ku ne da laa bind leetar jox la wax na la lii day moom la lay liggéeyloo dafa fab jiital sëñ Issa Dieng mboolem li liggéey bi mu di ko saytu jiite ko mu wax sëñ Ahmadou Ndoumbé Mbacke mboolem taalibe yi nga xam ne dañuy bokki sëñ bi lépp lu ñu ci jox ci loxoom lañ koy teg wax ku ñuy wax sëñ Mor Absolo moo dëkk fii ci Loyenne fii ñu defee waxtaan yi mooy borom dëkk mooy borom wet gii ñu nekk kër gi ñu nekk di fa waxtaan yi moom mooy borom sëñ Mor Absolo moom moo la joxoon ndigal mbooleem lu taalibe yi dajale ñu teg ci loxoom mu fab ku ñuy wax sëriñ Balla Faali Dieng na ko mbooleem li Mor Absa di am ak li si Ahmadou Ndoumbé di am nan la koy jox nga di ko denc su ko Issa soxlaa di ko fab mu kon sëñ Balla Faali Dieng moo nekkoon trésorier bi nga xam ne moo yor liggéey jumaa ji ñoom ñëpp it kenn ku ne Sëñ Tuubaa dafa bind lettre jox la ko bëgg ku ko gis xam ne lii mooy ndigal li nga xam ne moo jóge sëñ bi lettre bi ñu bindoon sëñ Mor Absa ba léegi mi ngi fi noonu liggéey bi tàmbalee kon si yor alterne boobu nag si la ànd ak ñoo ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi
ak mbooleem magi taalibe yu baree bari ñëw teg xeer dugg si biir jumaa ji ab seel lañ ko tegaloon ndax jumaa ji xam nga dañ koo gas kàmb gu xóot lañ ko gasoon ba mu xóot ñu soo ko tracé si biir kàmb gi da soo ko tabax mu yéeg moo tax ab seel lañ ko dugaloon si biir mu wàcc ba mu demee fa tollu xubba bi si wetu càmmoñ gi fa la tege xeer ba am na màndarga buñ fa def julli fa ñaari rakka ñu daan tàmbali liggéey bi si teew ak sëriñ bi ba jumaa ji àgg si 1924 kon jumaa ji daanaka juróom-benn at ak juróomi weer ak juróom-benn fan si leen liggéey jumaa Njaaréem mu àgg it bi mu àggee it yàlla dogal na sëriñ bi si boppam moo ko ubbi jumaa ji bisu tamxarit si ajjuma tase tamxarit la àgg waaye sëriñ bi mi ngi ubbi jumaa ji si julli korite te bisub dimanche la sëriñ bi julli jumaa ji loolu it bari woon na ay coow ay wax yu si amoon ndax xam nañ ne jumaa ajjuma dañ koy ubbi waaye sëriñ bi ak naafile la ubbee jumaa ji ban ko waxee nag la leen wax ne du jàkk ju jumaa seera la si moom ngir koo xam ne boo doxoon ba si digg man di nga julli fa ñaar rakka ba àdduna tukki du far foo am ay at war nga fa bàyyi firnde joo xam ne ni ku fa ñëw dana xam ne lii la wax léegi nag la ko suñu borom faye woon sama yamba muy saaxali xayrillah fi maa yamba masa ahal bi wa al jamba wax leen ne wa ahlal jamba gii nag li ma naqare woon sama xol sama yamba lii la ma ko suñu borom faye leeral leen histoire booba nam demee woon lépp kon jumaa ji fay la goo xam daal Sëriñ Tuubaa suñu borom subhaanahu wa taala moo ko fayee woon Sëriñ Tuubaa si ñetti bant yu daggoon bëgguma ko def jàkka tubaab bi aaye ko kon loolu mooy sababu jumaa Njaaréem jumaa ji moo jumaa joo xam ne sëriñ bi moo teg xeer yi ñu tàmbali liggéey bi mu noppi it moo ko ubbi julli si ñaari rakka korite sëriñ bi julli ni si ñaari it yoo xam ni sëriñ bi moo ko jullee boppam àgg na it am fi ab diir sëriñ bi soog fee jóge ndax 1924 la jumaa ji àgg waaye fee nga xam ne nag mooy jullikaay bi nga xam ne fi la ñuy jullee néew yi nag foofu la sëriñ bi daan jullee waxtu iid yi foofu la ko sëriñ bi daan jullee bu dee julli juróom moom jàkk ji si bii si kër gi kër sëriñ Cheikh Mbacke kër sëriñ Touba gi si kër sëriñ Cheikh Mbacke gi te sëriñ Cheikh Mbacke defar ko yàlla na ko yàlla doon lay leer mooy jàkk ji nga xam ne fukki at ak juróom yi sëriñ Touba am Njaaréem yëpp fi la ko daan julli waxtu juróom su dee iid wala kore bu dee kore wala Tabaski mu dem fee ñuy jullee néew ya dafa jullee loolu moo tax sax sëñ Moustapha Bassirou bi ñu ko defaree mu joxe ndigal ne sëñ Tuubaa daan jullee Korite ak Tabaski ñu ngi nan barkeeloo loolu dafa jullee Korite ak Tabaski moom it fukki at ak juróom yooyu mu nekk Njaaréem foo daan jullee Korite ak Tabaski lu dul julli yi bi jumaa ji àggee mu julli si ñaari julli yooyu nga xam ne jullee nag si jumaa ji ngir léemoo ko jumaa ji kon jàkk ji mooy jàkk joo xam ne sëriñ bi moo ko tàmbali boppam ba mu àgg mu léemu ko boppam jooju jenn jàkkale si àdduna bari na ay histoire yu baree bari yu si aju waaye ginnaaw waxtu bi dafa xaw a xat ñu tënk foofu bari na ay histoire yu baree bari yoo xam ne xaw na si kër diggante ay bayti maqaamaat ay bayti rusul néeg boobu nga xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na ko fay gane nga fi mu xam naa ne leeral yu bare bare yuñ si war a mën a leeral waaye xataayu waxtu bi moo tax duñ ko mën a xam naa buñ amaate yeneen émission si kanam incha allah danañ ko taxaw danañ ko mën a leeral ndax sëriñ bi bu ñu leen Njaaréem lépp ko def si programme dafa wutoon ñoo xam ne ay nit ñoo xam ne dañ leen a ber nga xam ne ñoom bind rek mooy seen liggéey ñoo xam ne jàng alxuraan si kaamil daari kaamil rek mooy seen liggéey am ñoo xam ne bind alxuraan ci biir kër gi ak xasida rek mooy seen liggéey am ñoo xam ne mboolem liggéeykat yi ñoo leen jiite woon leen loolu daal sëñ bi dafay defam programme boo xam ni am na nombre boo xam ne ñoo ko yor di ko liggéey moom mu nekk si diggam ak boromam ak diggam ak jaam ñi waxtu yi wu ne fenn kees yi mu am kees yoo xam ne fa lay tasanteeg taalib yi lépp si taalib yi am kees yoo xam ne fa lay wéeteeg boromam ak yeneen kees yu bare bari si biir kër gi xëy na ci yeneen jotaay ñëwee danañ si mën a waxtaan léegi nag loolu la kon la nekk Njaaréem si tamxarit xam nga sëriñ bi tamxarit la ñëw Njaaréem waaye yogal na tamxarit yàlla dogal na it tamxarit la jógee Njaaréem ñibbi Touba si dëkkam bu tedd boobu ndax 1912 si aw tamxarit la ñëw Njaaréem waaye it si aw tamxarit si 1927 la génnaat dëkk bi
dem deejeeg boromam ñu yóbbu ko Touba ci taxawaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha. kon loolu ñëw njaareem yi ba mu fi ñëwee nag xam nga sëriñ bi it ku wax njaareem moom wax yi ni mu daan taxawoo sëriñ bi fànn gu ne taxawu nag fi jaamu yàlla yëpp dana ko fi def ndax màggal gi nga xam ne moom lañ jógee nii sëriñ bi fii lëkk njëkk a wootee si Talsasine si 1339 si gàddaay gi ginnaaw bi nga xam ne nattu yi jeex na loolu maanaam histoire bu yaatu la waaye bay wi nga xam ne moom la ko soxna Oumy si joxoon suñ Modou Bousso di taaw du doom yi suñ Mbàkke Bousso moo doon andi addiya soxnaam si soxna Oumy si jox ko aw bay mu indi ko ñu jaar sëñ Moulay Bousso mu indi addiya sëñ Modou Bousso jooje ak addiya soxnaam sooju soxna Oumy si xam nga ne bay woowu la Sëñ Tuubaa wecc ko def ko am xaaf moom la denc ba màggal gi mu njëkk a woote fii moom lañ serendi xëy na loolu jotaay maam leeral ko ni mu war a yaatoo ak na mu ko doxale woon xëy na du xat ci émission bi waaye xëy na yeneen jamono dana gën a mën a leeral mu gën a yaatu kon màggal gi fii la ko Sëñ Tuubaa tàmbalee. gàmm it sëriñ bi xam nga associé xam nga gàmm sëriñ bi associé la ko tàmbali moom bind na ko dafa wax ne ahyaytu mawlidi nabi min assasi waxaadali fawqa munaa fii Talsasi kon asas mooy yoon at mi nga xam ne maam moo ànd si bi mu wàcc ab liggéey si déwén sa la Sëñ Tuubaa tàmbalee woote gàmm la tàmbalee dundal gàmm di ko woote nag woote bu wér loolu muy war a dëppoo 1883 xam naa du sori foofu kon day mel ne 1883 war a dëppoo 1301 mooy asas mooy 1301 fii ne boo jëlee 1301 boobu nga xam ne sëñ bi si la woor gàmm moom ba 1442 bi maam dana la jox man ma téeméer at ak ñeent fukk ak ñaar yoo xam ne sëñ bi mi ngi koy gàmm ndax boo jëlee 1883 ba 2018 ba 2021 bi dana la jox téeméer at ak fanweer ak juróom-ñett waaye bu dee si hijriye bi si lay gën a bare kon téeméer at ak ñeent fukk ak nangam yoo xam ni ba Sëñ Tuubaa tàmbalee gàmm ba léegi ñu ngi koy def waaye gàmm yi dafa wax ne li mu si bëggoon dëgg-dëgg te amu ko woon suñu borom fii si njaarim la ko defal mooy ahyaytu mawlidi nabi min asasi wa xaadali fawqa munaa fii Talsasi ndax gàmm goo nga xam ne moom tàmbale woon si Asasine di 1301 lam sa yéene woon wax na ne mënu ko woon waaye bi mu ñëwee njaareem ba si juróom-ñeenti ati njaareem yooyu ci la wax ne la mu yéene woon dëgg-dëgg suñu borom defal na ko xam nga Talsasine dafa bare ay xarbaax yu bare yoo xam ne sëñ bi am na ko si Talsasine ndax Talsasine mooy juróom-ñeenti ati njaareem si foofu la natt yi jeex mu tàmbalee woote màggal gi dëli si lam si dëli képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la si ñëwatee nag ma sant la suñu borom nam ko daali woon si Talsasine si la woote màggal gi wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la si ñëwatee nag ma sant la suñu borom wax sa wax yu yaatoo yaatu yoo xëy na émission bi du ko mën a maye waaye kon Talsasine jooju si la tàmbalee màggal gi Talsasine googu nga xam ne ba màggal jàll na gàmm nga sa tege di Talsasine it si la wax ne la mu bëggoon dëgg yéene woon ko si gàmm mi ngi koy soog a am si Talsasine jooju Talsasine googu it si la wax ne loxo xitaay bi xaama Talsasine la daa buqaati la tiitu niirul balada ndax ba muy jaar njaaree boobu si di dem si gànnaar suuf si boobu suuf si ba mu ñëwee njaaree fekk na suuf si la dem lool bari ki ndaw fi jaamu yàlla mu nekkoon si ak lëndëm waaye bi mu ñëwee ba am fi juróom-ñeent at la wax ne suuf si leer na leeraay boo xam ne fa ak leer bàyyi ko di moo ko fa yóbbu mooy loo xitaay bi xaama Talsasine la daa bokk atil tulul balada kon Talsasine la mu yéene woon gàmmu dëgg-dëgg te mënu ko woon a am si Talsasine la ko suñu borom defale lim natt yi nga xam ne moom la ko suñu borom daan teg si natt yu baatin yi nga xam ne saa su màggal Tuubaa saa ñëw dafa am natt yu ko suñu borom di wàccee si kawam mu di ko dëru di ko muñ natt yooyu it si Talsasine la jeex Talsasine googu si la kenn nattu ko si la tàmbalee woote màggal gi moo tax si Musaa Ka di wax sa wolofal bi naan njaareem la njëkk a màggale ci Talsasine la àggale fii la nu Bàmba jombale ci yàlla Ahmadul Mbakki xëy na bu demee si yeneen jotaay dana gën a mën a leeral ni mu tàmbalee màggal gi ak ni mu ko daan defee gàmm it sëriñ bi si boobu moo ko daan defal boppam moo ko daan jiite daan génn maam bokk na si
weer yi nga xam ne ku bëgg a gis sëñ bi bu ñëwee dana maye ci boppam ak woyof ak génn goo xam ne ñii ñëpp dana gis mën a àgg ci moom mën tàngal kafe gi moo daan xel boppam di xel warga yi di jox du dukk di dem ak ñëw ndax sopp gëm sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom Sëñ Tuubaa bis bu ne mi ngi gàmm bis bu ne Sëñ Tuubaa gàmm la ci moom waaye nag bis bu si ñëwee nag mooy fukki fan ak benn yi si gàmm gi moom bu ñëwee mu yeesalaat ko yaatal ko baax a baax waaye Sëñ Tuubaa bis bu nem gàmm ndax moom léppam day yëkkati lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax moom lépp da ko jox Yonent bi mu jox tàkk yu bajjilu kulli ko yow mahadin loxoo dëxre ni yaati waxil muy waxil mati waroohi wa jusmaani wa kulli bilaasul kon moom dara desewu lépp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom bis bu ne mi ngi gàmm waaye fonk gi mu fonk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàmm moo tax nag xaside yi mu bindee yi mu tënkee rabiul awal bari lool nga xam ne at mu ne dafa warul ci boppam at mu ne day bind day tëgg xaside gu bees bu gàmm gi ñëwee day bind xaside gu bees nga xam ne du bokk ak gëm bindoon daaw diggante bi dana ci bind ay xasida yu bari ba waaye weeru gàmm moom saa bu teroo dana bind xasida gu bees boo xam ne rabiul awal la koy tënkee moo tax rabiul awal yi boo dañu ci xasida yu bari dana ci def ay xasida yu bari ngir teertoogu guddi googu waaye du bàyyi ba gàmm gi ñëw rek mu jël xasida yi nga xam ne bindoon na ko lu yàgg waaye di bind xasida yu bees yoo xam ne rabiul awal la koy tënkee ngir teeroo ko bis boobu ci bis boo ñëwee nag muy jànglu xasida yi gis boog maay boobu mu xaadima miim ya xasida yu bare bari ñuy jàng muy fopp café di xel di leen jox di xeli warga di leen jox ak yeneen yu bare bari moo tax fi ne loolu sax boo demee ci kër sëñ bi maanaam ñi fi toogaayu sëñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ba Cheikh Abdou sëñ Alaaji Fàllu Mbàkke mi fi ne nga gis bu gàmmu ñëwee dañuy fab di xel yi di jox nit ñi ngir di ko barkeeloo son noonu nga xam ne noonu la ko Sëñ Tuubaa daan defee daan xel daan ko jox nit ñi muy ku ko fonkoon lool te fonk lu ko woon lool yi nag fonkoon na ko doon na waxi taalibe yëpp yi ñu fonk ko xam nga boo demee ci jës bu lim ci leeral rek ci gàmm rek dalay won ne gàmm lu mu fonk la loo xam ne bëgg na yi taalibe yëpp di ko doxalee noonu ndax boo gisee boo demee ci jës bu boo gisee mawlidu mu xaasuma yooyu muy wax rek yëpp rek da ngay xam ne njariñ di ci wax njariñ yi nga xam ne moo ci ne loolu day bëgg rek nga gën a fonk maam juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li sëñ Saliou Mbacke yàlla ko yàlla doole daan wax ne guddi gàmm nga yemale ko guddi ya ko jiitu woon wala nga sa tege dara yëmu ko dara ko ci ab jullit dara jarul ko ci ab jullit loolu mooy li muy wax ci gàmm ndax benn guddi goo xam ne mën nga saa am yi xéwal yu bëree bëri su la yàlla dimbalee nga fekk ko nga saa góorgóor ndax boo demee si xasida rek gis maan mooy duxu muhasimu baarukul muxtaramu tax sii mu xojan taxi mu xala sawi taxadu bi tax sii mu xoo bi sunnati yàqoodinaa li jannati bi istijaar li minati li moo si maxasi bi fa man yu xasim mawlida nabiyuna baabil xuda falaa yu xaa sabu xada faxtara man waxasi mi fa man yu xasim mawlida xayral baraaya ahmada fakkat saxida badara bi xëy di xam nga loolu lu jafe la fa kullu man anfaqa fii mawlidihi mu sarafi maalan bi xëyri sarafi wala bi xëy di xam yi képp koo xam ne joxe nga si juddu Yonent bu ñu teral boobee alal ci lu yàq donte ab dërëm la sax kookee il faut mu daje ndimbal te desu ko fitnaal kon bis la boo xam ne nii bis bu tedd la boo xam ne yim si sëñ bi wax si jës bu si nga xam ne mën nga koo dajale si génn guddi nit mën naa dund ay ati at du am loolu te loolu dara warulu ko luy daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax boo demee ba si biir da nga gis da nga dëgg mu wax na fa man yoxaa si mawlida nabiyina baabi xudaa falaa yoxaa sabuxadaa inda xisaab mu xam loolu rek kon day wane ne taawal ko màggal ko am solo la fu kullu man an xararaa mawlidi aflile waraa mu xasiman mu basara bi sukkurin aw laxami doonte maanaam da nga see joxe loo xam ne am na sukkar wala ndawal lu mën di doon rek kookee moom na xam ne dana am mbégte te suñu boom dana ko dimbali si ay safaan yu bëree bëri kon loolu wala yulaahi laa yomataay moom loolu kon wane na ne gàmm lu sëñ bi fonkoon la lu mu daan fonkuloo taalibe yi rek ndax moom léppam ni ma ko waxee léppam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam naa jotaay bi dañ koy tënk foofu rek ci sëriñ bi ngir moom léppam gàmm la bu masaan ñëw moo ko daan defal boppam di ci joxe ay xéewal di ko sédd li ñuy jàng
génne woyofal boppam it may boppam nit ñi ba kenn ku ne dëgg mën a agsi si moom ndax moom lépp yonante bi léppam la moo tax ba day sax da nga gis sax mu naan rabixtu fii ka yaa rabixul awali shirasidan la sil baqaayil awli ak yeneen yu bare yoo xam ne leer na ko si gàmm yoo xam ne xëy na temps bi du ko mayee waaye sëriñ bi daal ku fonkoon gàmm la li ma ko waxee ci tàmbali gi mooy bis bu ne gàmm la si moom waaye bu bisub gàmm gi ñëwee nag mu yaatalaat ko beesalaat ko waaye sëriñ Tuubaa bis bu ne moom mi ngi gàmm njaareem yi nag sëriñ bi lim fi defu ko fenn ndax fukki at ak juróom yoo xam ni ci benn dëkk la nga nekk mosu koo génn loolu ñaari yoon muy benn bi mu fi demee Xuru Mbàkke ak benn bi mu fi demee Ndakaaru si gouverneur général wowoon ko yooyu génn ko njaareem xar baax gu ne it sëñ bi wane na ko si njaareem lu rëy lu ne sëñ bi wane na ko fi njaareem parce que xar baax yu bare sëñ bi def na ko fii si njaareem yoo xam ne xëy na bu ñu demee bay waxtaanee dëgg njaareem da nga xam ne dañ koy topp par étape yooyu yëpp dana mën a génn si biir waxtaan wi xam naa kon ci tënk nag ñu yamale ko foofu su ko defee xëy na bu ñu demee ba sa jamono yeneen jamono gën ko leer di leer ne jumaay njaareem moom sëñ bi mos fee julli farata naafile la ko ubbee waaye nag ginnaaw bi sëñ bi wàccee ab liggéey ajuma ji sa njëkk ji sa tegewaat lan ubbi jumaay njaareem si 1927 si ndigalal maam Cerno Ibra Faati ginnaaw bi mu si waxtaanee si Moodu Moustapha ñu def sëñ Aafe Mbàkke muy imaamu jumaa ji kon si 1927 la jumaay njaareem ginnaaw ajjuma ba sëñ bi demee Tuubaa àllarba jooju ajjuma ji sa tege ba mu dellu si waatee nga xam ne mu mujj sa weeru Muharram wa si leen ubbi jumaay njaareem si ndigalal maam Cerno Ibra Faati mu diisoo seeg Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo wutu sëñ bi ñu fab sëñ Aafe mi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa joxoon ndigal muy jiite jumaa ji ak gàmm yi mu tàmbali liggéey boobu ba nit ñi si tey noonu la jumaa njaareem doxe xëy na bu benn jotaay ñëwaate dana gën a mën a leeral diggante bi rek nan ko doon liggéey ak nan doon demee ñi fiy jaar si diggante bi yëpp ak waa daari kaamil yi ñi nga xam ne ñoo sosoon daara jeeg yooyu dana ko gën a mën a leeral ñu ngi sant ñëpp yi di leen jéggulu xam naa lu jëm si wax ji rek xëy na ñàkk gee teewlu ak géej gi def xëy na moom la doon waaye ki doon def waxtaan mooy seen bokkum taale mu ngi wax Fallou Lay di sët ci Serigne Saliou Lo du doomi di ñaareelu xalifa Serigne Mor Absa Lo Serigne Saliou Lo moom it moom lañ joxoon jumaay njaareem ci 1945 ba 1924 bi nga xam ne si la wàcc ab liggéey Serigne Saliou Lo moom mooy sama waajuru jigéen ñu ngi fii ci kanam fa leen doon defee waxtaan ñu ngi sant mbokk tali yëpp di leen balaax di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boo ñu dimbali ci barke Sayxul Xaddim jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu anta rabbi wa mudani bi widadi